cheikh alxadimi radiallahu anhu wa ardaahu. ubudiya mooy lan ak it naka la ko sëriñ bi jëmmale ci ay jëfam ak i waxam. loolu mooy waxtaan wi insha allahu taala. ubudiya nag duñ ci taxaw, gàttal gi rek mooy ni ko sëriñ bi waxee léegi, nangu ak njaam ak nangul yàlla ak yëg yàlla. mboolem boroom xam-xami làkk wi lakkul luxal arabiya ñoom dañ ko tekkee rek alxuduu wa tadallul, mooy nangul yàlla ak mokk fi kanamam ak xol boo xam ni du gis dara ci boppam, du yëg dara ci boppam, du bëgg lu may yàlla itam. ubudiya ak bëgg ak cofeel moo koy lal, waaye ay melo la